Exemple. What up Modou, you good? Modou naka la na nga def? Yaa ngi si jàmm? Nga ne I'm straight, maa ngi si jàmm. Wala nga ne I'm good, I'm positive, I'm right, I'm okay, everything is right. Bu la neex nga tontu yooyu yëpp mooy na nga def, maa ngi si jàmm, I'm straight, maa ngi si jàmm, I'm cool, I'm positive, I'm okay, I'm right. How you going? How are you going? Mooy na nga def. How are you going? Fii nag bu la neexee aar bi mën nga ko boole W bi taxale ko comme ni américain yi def pour mu gën a gaaw comme hawa ngay wax hawa comme kuy wax awa. How are you going? Donc bu la neexee tamit ngeen ne how are you going? How are you going? Bu la neexee nga boole ko tamit how are you going? Moo gën a gaaw ah. How are you going? And I'm doing great. I'm doing great. How are things going on? Mooy naka mbir yi. Things are going pretty well. Ndax mbir yi ñu ngi si jàmm ñu ngi dox rek comme ni gars yi wax ñu ngi sant rek. Things are going pretty well. Fii tamit bu la neexee nga boole ko W bi ah nga boole ko are nga how are things going on? How are things going on? Going on ah bu la neexee nga wax on mais Z bi wax naa kenn du ko lire. Bu la neexee nga def ko going on nga takkal leen comme ni ko américain def comme what's going on? Kenn du wax what's going on. What's going on? Fii tamit noonu la. How are things going on? N bi ak on bi ngay boole muy noon. How are things going on? Things are going pretty well. Mooy mbir yaa ngi si jàmm. Yaa ngi gis things zala waxuma things are. Things are going pretty well. Things are going pretty well. How are things going on? Things are going pretty well. Pour mu gaaw kaw bëggee wax muy gaaw ngeen ne it's been a minute I haven't seen you. It's been a minute mooy bu yàgg ngi nii bu yàgg mi ngi nii gisuma la. It's been a minute I haven't seen you. Bu yàgg ngi nii gisuma la. It's been a minute bu la neexee tamit nga yem ci it's been a minute ne gëj nañ gisi mën na tekki lool comme long time no see. It's been a minute I haven't seen you. waaw bu yàgg ngi nii gisuma la ngeen ne I've been doing good. I've been doing good mooy maa ngi si woon maa ngi nekk si jàmm quoi bu mu mujjee gis ak léegi ba tey maa ngi si jàmm dara jotuma. I've been doing good. What about you? nga ne ko yow nag baa yaa ngi si jàmm you good ndax yaa ngi si jàmm. Yeah, I'm positive, I'm okay, I'm right, I'm straight. What's new? Lu bees ah. Nothing new. Things stay the same. Dara beesul mbir yi na meloon noonu la melaat mooy nothing new mooy dara beesul. Things stay the same. Mbir yi na meloon la melaat. Things stay the same. Nothing new. Things stay the same. Ne give me your number again. Give me your number again. Joxaat ma sa numéro. I've lost it. I have lost it. Have lost it. Since I have lost it mooy dama ko ñàkk dama perdre sa numéro. Since mooy depuis. Since we have drifted apart mooy buñ mujjee gisante daal buñ tàqalikooye mooy drifted apart. sa numéro dama ko ñàkk biñ tàqalikooye buñ mujjee gisante. nga laaj ne how that happens. How that happens mooy loolu nan la mën a amee nan la xewee. You know, I purchase a new phone and numbers are gone. Fii kon ma loolu ni ma la waxoon fee bu la neexee mën nga tudd bañ a tudd aar bi S bi ak aar bi mën nga ko boole. Yeah, numbers are gone. I purchase a new phone and numbers are gone. I purchase mooy jënd na ACT. New mooy best phone mooy téléphone. Numbers mooy numéro yi. Are gone mooy numéro yëpp supprimé wu wala dañ. I purchase a new phone. I purchase a new phone and numbers are gone. Let me write it down on a phone. Bàyyil ma bindal la ko sa téléphone. Yow yaa koy wax ne ko bàyyil ma bindal la ko sa téléphone. Let me write it down on a phone. Ne bàyyil ma bindal la ko sa téléphone. It's done mooy bind naa ko ça y est c'est fini.
don't lose it again. Don't lose it again mooy bu ko pertaat. mu tontu na I won't. duma ko pertaat. ngeen di tàggoo nga ne ko it was good to see you again. wala nga yem ci see you rek. it was good to see you mooy waaye gise bi ma gisee yow neex na ma lool tey. gis ma la gisaat neex na ma. it was good to see you. bu neexee good ak to bi danga ko mën ngoo boole nga def good. it was good to see you. it was good to see you. it was good to see you. be safe mooy nekk ci jàmm. be safe. thanks.